waaw maanaam ni ko sëñ bi sant sëñ Babacar. ni la ko sëñ Cheikh Thioro leeralaatale sëñ bi. waaw sëñ bi ne àllarba ji sës ci gàmmu gi. ñu ngi gàmmoo rek àllarba ji ci sës nañ ko tàmbali. waaw waaw boobu sëñ Babacar dafa woon waaw. li mu ciy wax rek mooy bëgg sëñ bi lépp jëgg na doole jàppandi bu baax a baax. waaw ndax liggéey bi liggéey bi seetlu la. waaw waaye nag la ko suñu borom yow la ko jagleel. nga war koo def. kon bu sëñ bi amee ndimbal ba jox ko sëñ Babacar Mbow loolu tawfeex la goo xam ne sëñ bi bu ko ci jàppalee ndam dana ci am. waaw ni ko sëriñ bi bëggee daal boo ko ñaanee loolu dina am. waaw te soññ ci mbooloo bi. waaw soññ ci mbooloo ma ne sëñ bi na ci soññ nag murid yëpp. waaw ñu jàpp ci. waaw wax dëgg la. waaw ndax barabu murid yi la sëñ bi. du sëriñ bi rek ko moom ñëpp ko moom. waaw képp koo xam ne daal sukk nga jébbalu nga xam ne foofa noonu sa cëre nga ci am nga lu la fa war tamit. waaw te dañ ko war a yeesalaat. ba mu méngoo ak na nga xamee ne nu raw na nga xamee ne la ca borom bëggoon. ndax bari na barab yoo xam ne Sëriñ Tuubaa dafaa jaar donc ñu defar ko ba mucc ayib. rawatina nag barab boo xam ne dëkk na fa lu toll ni Cheikh Ibrahima Fall jaar fa njëkk faa gisante ak Sëriñ Tuubaa kon foofa moom àddina bi yëpp war nañoo xam naka la mel. te loolu bu ci sëñ bi ñaanee liñ ci ni nga ko bëggee. dina amee noonu. waaw na nga ko bëggee noonu. ba ci sëñ ñaan baax a baax rek. waaw bisimilah tal na. jërëjëf Fall jërëjëf. من أحسن بالخير والمفازي